te man dama jàpp ni jigéen buy sëy nga baal ma ci kàddu yi moom jigéen buy sëy dafa war a yor jikkoy xaj pas jikkoy muus ndaxte man dangay xool muus bu jigéen kii waxul waxu xale de muus bu góor di topp doo dégg mukk baatu muus bu góor bi muus bu jigéen bi rek ngay gis muy tëbaka dal fu nekk te bu juree ci kër gi ñu jël doom ji sànni ci biti au contraire mu xaj bu jigéen xoolal bu ko xaj bu góor di topp doo dégg mukk baatu xaj bu jigéen bi xaju góor yi rek ngay dégg fu nekk te bu juree ci àll ba ñu jël doom ji indi fii. xoolal sa bopp bi ni nga ko wate man la li gone yi di def doo ko def li xale yi ñemewul ci daara ji yaa ko ñeme fan nga teg loolu te ay dóor kese yarul gone de te dama sonn ci di la dóor. boobu du dox. beneen bi ci topp numéro bu ma xamul su ma envoyé message dama koy bloqué ngeen ba bloqué àdduna bi yéen xanaa xamoo ni noo bu ree yéen jigéen ñi bu naan àdduna bi dafa ñàkk xaalis àdduna bi dafa taxaw yéen a tax mu taxaw bàyyi leen seen yi ngeen def baax na rek. tey daal da nga jóg pour wàccee may ay noonu d'accord t'inquiète pas. yow laay déglu instant yi daal. jeex na mais tamit bëggoon naa xam comme que man damaa am ay mbokk am ay xarit te yàgg wuy ci xew tamit bëggoon naa xam tey jii boo doon ñëw ñaata nga programme pour indi dem moom. waaw instant yi lu may xalaat bëggoon naa la may 800 000 nag. 800 000. mais du bokkal ak soo tëddee ba pare nag. Retrouvez votre série Nit ak Jikkoom les mardis et tous les samedis à partir de 19h30 sur youtube stv.com.